émission bu màgg bii di kii kan la ci télévision màgg bii di Al Bouchayfi TV tey nag ñu ngi dalal soxna su baax soxna su tedd muy soxna Adji Ndaw ba lépp sàndee ne aram faxa tey moom lañ dalal fa tabaarakallah mbokki duñu sot ak yéen dañuy bàyyi soxna si mu nuyoo ak yéen bu neppee ñu ñëw ak moom ci waxtaanu tey kii kan la soxna si ñu ngi la ziar. alhamdulilahi rabbil alamin sëñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay delloo nuyoo. di la ñaanal jàmm bu bari di sàkku si yow ñaan. di nuyu mbokku téléspectateur Al Bouchayfi TV. di kontaan lool ci ñëw bi nga ñëw tey seet si ma. bett nga ma nag mais dinañ la ko nangul. parce que yow moom macha allah loo bëgg ci kër gi du la jafe. ñu kontaan lool. macha allah. macha allah mbokk yi yéen a dégg nu mu nuyoo noonu tey moom la ñu àndal seen émission kii kan la kii kan la nag buñ ko waxee mooy jëmmi ki nga xam ne moom lañ toogal ci plateau bi mooy kan fi mu jaar histoire am fu mu juddoo fu mu yaroo fu mu jaar lu muy liggéey lu muy def ci dundam kon seen émission kii kan la dafa ñëw pour leeral leen yëpp kon tey ku ñu toogal di soxna Adji tabaarakallaahu tey seen kii kan la dina ñëw leeral lépp loo xam ne bëgg nañ ko xam ci moom fa tabaarakallaahu kon mbokk yi soxna Adji tey suñ lay laaj kan mooy soxna Adji Ndaw lan nga ñuy wax. macha allah sëñ bi kontaan naa lool di rafetlu kàddu yi loolu soo ma ko laajee dina ma yomb lool ndax wax dëgg yàlla soxna Adji Ndaw nit la koo xam ne nit ku oyof nit ku simple juddoo fii ci Kaffrine màggee fi jàngee fi defe naa loolu moom tontu ko du jafe su ma doon résumé daal soxna Adji Buri Ndaw nit ku simple nit ku oyof juddoo Kaffrine màggee fi am fi njaboot aussi di fi liggéeyee. macha allah si sa wàllu juddoo fi ak yaroo fi ak sa wayjur yi macha allah ndax mën nañu xam ndax ñoom fii la ñu cosaanoo wala dafa am fu ñu jógee ñëw loolu daal bëggoon nañ ko xam soxna Adji Buri Ndaw. waaw sëñ bi samay wayjur Kaffrine la ñu dëkk sama yaay Kaffrine la dëkk ngi tudd Awa Njaay baayam ñëpp xamoon ko si dëkk bi mu nekkoon kilifa gu mag. ngi sama maam di Kamara Njaay yaayam aussi noonu Faatu Ndaw te ku wax ndaw ne ndukumaan sama papa tamit Kaffrine la dëkk donte kon ne service moo ko fi andi woon mais comme ñun ñëpp fii la ñu juddoo fii la ñu yaroo fii la ñu màggee kon dañu mën a wax ne Kaffrine dañu dëkk noonu la demee. sa papa fan la jógee ñëw fii comme service la nekkoon. papa nag fi mu jaar yëpp dëgg li ma ci fàttaliku bariwul parce que booy xool ñi gën a ndaw si ay doomam man si laa bokk peut-être xëy na soo ma bettul woon nii ma waxtaan ceeg sama yaay mu wax ma lu bari si ay jaar-jaaram doon na ma yomb pour tontu boobu question mais xam naa ma leb ko rek ba beneen incha allah. soxna Adji ndax def nga école. def naa école bi maa ngi jàngee jaar naa Notre-Dame. def fa petite section ba grande section génn Notre-Dame sama papa yóbbu ñu école 2. école 2 boobu temps directeur Seck moo nekkoon directeur école bi fa laa jàngee def sama cycle primaire ba ni may am entrée en 6e. soxna Adji ñu bëgg nga ñëwal ñu tuuti nag ci say jaar-jaar. ginnaaw li ñu wax ne yëpp fa tabaarakallaahu ba sa liggéey bi nga nekk ni tey. waa jaar-jaar yi nag bari na bariwul ndax sama njàng dem na ba benn instant ma arrêté ko nekkoon Croix Rouge boobu temps secourisme neexoon na ma trop parce que liggéey la boo xam ne nii c'est bénévole da ngay liggéey te doo ci yaakaar lenn lu dul yàlla doo ci yaakaar fay muy Croix Rouge ma leen di nuyu au passage. di nuyu Ndongo Ndaw sama frère di nuyu Cheikh Gueye commissaire di nuyu directeur bi ci jamono yooyu muy tonton Malick Dia vraiment nekkoon ay nit ñu baax
di ñaanal yàlla ma Lamine Sadio xam ne moo nekkoon suñu professeur moo ñu formé ñun ñëpp yal na ko yàlla yërëm. yal na ko yàlla yërëm. bi ma jaaree Croix Rouge yàgg naa fa lool sax bi ma génnee def sama formation génn major nag ci sama promotion après ci laa dem poste de santé kay di fa def sama stage ma defee 6 mois de stage may nuyu sama ICP bu baax bi Bassirou Mbaye de passage après ci la ma maintenir jël ma ci poste bi ma def fa 6 ans bi ma jógee poste de santé kay dem Dakar arrêté liggéeyu santé dem Dakar nekk si yeneen bi centre de santé bi ibee mooy hôpital bi nekk si raay bi si jamono yooyu laa ñu déposé fii delluwaat Dakar continuer nekk si samay activité après bi ñu demee ba recrutement yi jot ci lañ ma woo téléphone ne ma boole nga ci ñi ñu doon sélectionné boole nañ la ci laa ñibbisiwaat c'était en 2016 mooy centre de santé fii ci raay bi Saliou Ndao. ok yéen a ngi en direct seen chaîne bu mag bii di Albichri TV ñu ngi dalal soxna Adji seen émission kii kan la fa tabarakallahu mbokk yi ñu ngi ñaan ngeen abonné gën a partagé soxna Adji ndax Adji nga tudd Adji nga tudd. waaw samay extrait de naissance boo ko doon xool doo ci fekk Adji Adja lañ may wax Adja Bori mais tur la boo xam ne nii samay promotionnaire de classe rek ñoo ko xam ku ma bokkulul classe mënuloo ko xam tellement que Adji bi dafa siiw ba tey soo ma doon laaj boo ne Adja doo ma gaaw a gis mais soo ne Adji rek da lay yombal daal parce que tur boobu lañ ma gën a xamee Adji Ndao. macha allah mbokk yi seen émission kii kan la tey xam ngeen ne ku ñu dalal nii macha allah soxna Adji macha allah waaye soxna Adji sa dëkk fii ci Kaffrine sa dundin sa famille say entourage sa dundin fii ci Kaffrine nga xam ne fii nga dëkk lan nga ñu ci mën a fàttali. waaw sama nekkin Kaffrine sama nekkin sama biir famille sama nekkin sama bërëbu liggéeyukaay pratiquement benn la rek. parce que boo nekkee sa biir famille yaag sa yaay sa papa yéen a fa nekk say frère say sœur vraiment dañuy dund dans l'amiable nekk si jàmm am benn complicité boo xam ne day daw sa digganteeg ñoom parce que lu dul jàmm aussi jàmm rek moo ko gën te ñun vraiment on est une famille boo xam ne nii jàmm rek waaw rakk dafay topp mag aussi dafay muñ a rakkam ñu dund ci harmonie boobu amuñu benn jafe-jafe amuñu benn différence Kaffrine tamit noonu. parce que nit laa koo xam ne ni tagguma sama bopp mais je suis bien éduquée ku la mat kilifa danga koy def jox cëru kilifa boo génnee si mbedd mi ku la mag tamit mag danga koy jox cëru mag parce que loolu nga leen di jox waa mbedd mi ñoom aussi loolu lañ lay delloo moo tax daal aw ma benn jafe-jafe. macha allah ginnaaw yar bi ak diine ji nga xam ne def nañ ko ci yow jot nañ ne taaliba cheikh nga. si biir taalibe cheikh bi def naa ne taalibe Serigne Babacar Sy nga la ñu mën a wax sa diggante ak Serigne Babacar Sy. bëgg ko lool bëgg Serigne Babacar Sy lool te rëccuwuma ko benn yoon nag ndax tey su ma judduwaatoon damay doonaat taalibe Serigne Babacar Sy parce que nit la ku sori ci man dafa sori ci man ndax tey fu ma mës a am jafe-jafe wala jaaxle su ma jullee ñaari rakka ma tàllalee sama loxo ñaan ci barke Serigne Babacar Sy lépp dama koy gis kon moom fu ma mën di nekk si jafe-jafe mbaa si xat-xat rek su ma ko wooyee daf may wuyu si Malick mooy ñaan yàlla yokk leeram te taaf si barkeem je suis fière d'être talibé Cheikh yàlla xam na ko ñu nekk ay nit ñoo xam ne aussi sam papa daf ñu yar ci diine yar ñu ci l'islam ñu ko koy sante moom itam fa mu tëdd ca barzaq yal na yàlla yërëm ko rëccu wuñ yar bu mu def si ñun sam papa ñu ngi ko doon wax Mamadou Ndaw ñu gënoon koo xam si Dul Ndaw waaye ku ko xam-xam ko si yar njabootam si julli yar leen si diine si l'islam vraiment réccuwuñ benn yoon li mu def si ñun. ci wàllu boobu gis ni jigéen dañoo sàggane julli lu la di conseil ñoom jigéen yi sàggane julli. doy na waar de julli moom doon na loo xam ne ni su ma doon digal tey samay mbokk jigéen ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax parce que mën na defar sa aduna mën na defar aussi sa àllaxira moom julli. parce que julli dina raxas sa xol soo koy faral di def doo am benn xolu ki ñaan soo koy faral di def dañuy gis leer ci sa kanam soo koy faral di def dangay nekk nit ku yërmande nit ku am yërmande nit ku parfait moo tax bu ma sañoon daal muy ndaw muy mag muy góor muy jigéen ñu gën a fonkaat suñu jaamu yàlla gën a respecté suñu waxtu yu juróom
di ko def comme ni ñu ko yàlla sante incha allah. macha allah. soxna Adji Boury lan nga ñu mën a wax ci loo xam ne mas nga ko dund ci lu métti ba léegi da nga koy fàttaliku. sëñ Abdourahmane loolu moom dëgg du ma fi nekk sax di chercher de midi à 14h parce que lu ma mës a dund lu ma metti sama àdduna mooy jour bi sama papa génnee àdduna parce que dafa nekkoon sama xarit ngi génn àdduna en 2000 yàgg na lool sax yàgg na parce que boobaak léegi ça fait 25 ans buñ ko génnee ci samay at dëgg la duma xale mais duma mag woon aussi mu marqué ma lool parce que dafa doon baay bu bëggoon njaboot baay bu sonnoon ci njaboot dëgg yàlla bu ñu sañoon heure bii fekk ko fi ba lépp lu ñu yàlla wërsëgalee tey ñu koy partager ak moom mais gis nga loolu la yàlla dogal mu metti man ak jour boobu noonu vraiment du ma ko fàtte mukk. wa inverse bi rek lu la gën a neex sa àdduna nga xam ne soo ko fàttali ko noo mer da ngay giif ndax bànneex boobu nga dund ci sa wàllu àdduna. li ma gën a neex sama àdduna sëñ Abdourahmane bokk na ci jour bi sama taaw juddoo jour boobu bokk na ci jour yi ma gën a neex sama àdduna mbégte bi ma àndal vraiment mënuma ko wax kontaan lool bi ma téye sama doom nii uf ko mu leer ma ne kii man maay yaayam vraiment loolu duma ko fàtte mu jour bi ma gën a neex sama àdduna boobu aussi si la bokk ma koy ñaanal yàlla sama taaw bu jigéen boobu yàlla guddal fanam ci barke Nabi Mustafa. waaw sëñ Abdourahmane yàlla dénk na ma ñaari doom yu jigéen soxna la Laïcha mooy sama taaw soxna Seynabu moo ci topp di sama ñaari doom ay xale yu baax xale yu bëgg yaay macha allah ma di leen ñaanal yàlla de passage ñoom itam kenn ku ne li nga bëgg sa àdduna yaa ko xam yàlla defal la ko. mbokk yi ñoo ko déggandoo macha allah soxna Adji duñ la bàyyi dañ lay laaj ndax soxna Adji am na ay xarit wala ci biir jamono. ay xarit aw ma sax ay àndandoo ay xarit la ma yàlla booleel ay xarit yu baax waaw man nag yàlla boole na ma ak ay xarit yu góor mais yàlla boole na ma ak aussi ay xarit yu jigéen yoo xam ne vraiment participer nañ ci sama dund lu bari parce que xarit dafa am lu bari lu muy def si nit des fois di nga am problème munoo ko wax yaay munoo ko wax sa sœur sa xarit rek nga mën a toog waxtaan ak moom mu conseiller la felal la dalal la vraiment mënuma leen a fay muy xarit yu góor di xarit yu jigéen ñoom itam dama leen di ñaanal yàlla rek ñu ci seen xol ñoo ko xam yàlla defal leen ko. tàggatoo. xanaa di kontaan rek di kontaan bu baax di rafetlu lool émission kii kan la ñëw bi mu ñëw tey seet si ma fii ci sama kër maa ngi ciy am contentement boo xam ne nii am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu jeexee parce que tey nag bu la neexoon nga dem def ak ñeneen émission mais nga taamu ma man ak sama jëmm ju xeebu ji vraiment mënuma la ko fay damay ñaan yàlla rek yaa xam sa chaîne bi fi nga bëgg mu jëm yàlla na ko fa yàlla yeggale muy Alboucheyfi TV di chaîne boo xam ne dañuy ñaan yàlla mu dem ba nekk maanaam télévision bu mag a mag macha allah comme ni ñuy déggee TFM di ko déggee Sen TV yàlla nañ toog di ko déggee Alboucheyfi TV di la ñaanal yow itam yoon bii nga teg sa tànk macha allah yàlla na yàlla barkel barke Sidi lu jóg kontaan nañ bu baax ci émission bi di ko rafetlu bu baax a baax jërëjëf Kounta Sine. mbokk yi mu ngoog